Yeah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello everyone. English for Wolof speakers. How are you doing today? It is your brother Gumbajao. Welcome back to the lesson. Alright, let's continue. I'm making tea. I'm making tea. I'm making tea. Damay xiim ataaya. Damay defar ataaya, damay togg ataaya. Donc xiim gi mooy wolof kon. Naan la sa fekk ngay ataaya ñu la saa looy xiim. Damay xiim ataaya. I'm making tea. I'm making tea. Damay xiim ataaya. Take what you want. Take what you want. Jëlal li nga bëgg. Jëlal loo bëgg. Take what you want. I'm calling my mother. I'm calling my mother. Damay woo sama yaay. Sama yaay lay jokk nii. I'm calling my mother. Let's go. Let's go. Nanu dem. Nan dem. Let's go. Are you busy? Are you busy? Are you busy? Ndax danga tabje. ñi xamul tabje mooy ndax danga jàpp danga occupé. Are you busy? Are you busy? ndax danga jàpp ndax danga tabje. Yes, I'm too busy. Yes, I'm too busy. Waaw dama jàpp lool kay. Waaw dama tabje lool. Are you busy? Yes, I'm too busy. Let's eat. Let's eat. Let's eat. Nanu lekk. Nan lekk. Here. Here mooy fii. Fii. There. There mooy fële wala fee. Donc here mooy lu jege fi nga nekk. Mooy barab bi nga nekk mooy fii. Ici. There mooy fële. Ok la xaw a sori tuuti. Fee wala fële. Ok là-bas. Ok stop mooy why. Booy laajte raison bi maanaam lu tax lu waroon bi mi nga naan ko why lu tax lan moo tax pourquoi ci français xam naa ko limaza. I will call you tomorrow. I will call you tomorrow. I will call you tomorrow. Dinaa la woo suba. Dinaa la jokk suba. I will call you tomorrow. I'm sure. I'm sure. I'm sure. Wóor na ma. Wóor na ma. Leer na ma. Je suis sûr. I'm sure. I'm not in a hurry. I'm not in a hurry. I'm not in a hurry. Yàkkamtiwuma. Yàkkamtiwuma. Je ne suis pas pressé. I'm not in a hurry. I'm not in a hurry. Don't lie. Don't lie. Bul fen. Bul nar. Don't lie. I know where you live. I know where you live. Xam naa fi nga dëkk. Xam naa fan nga dëkk. I know where you live. How many daughters do you have? How many daughters do you have? How many daughters do you have? Ñaata doom yu jigéen nga am. Ñaata doom yu jigéen nga am. Donc daughter mooy doom ju jigéen. How many daughters? Ñaata doom yu jigéen nga am. How many daughters do you have? Leave me alone. Leave me alone. Bàyyi ma. Voilà. Bàyyi ma may ma sama jàmm. Leave me alone. Laisse-moi tranquille ci français. Leave me alone. I have an idea. I have an idea. I have an idea. Am naa ab xalaat. Am naa ab xalaat. I have an idea. J'ai une idée. لدي فكرة. He is a wise man. He is a wise man. He is a wise man. Moom waa ji nit ku xelu la. Nit ku am xel. Ok. C'est un homme sage. Wa rajulun hakim. He's a wise man. You are right. You are right. Wax nga dëgg. You're right. You're right. Tu as raison. I was just joking. I was just joking. Dama doon tooñ rek. Dama doon fo rek. I was just joking. I have nothing to say. I have nothing to say. Amuma lu may wax. Amuma lu may wax. I have nothing to say. Je n'ai rien à dire. Laysa ladayya ma aqulu. I have nothing to say. He is sick. Ba tey man nga wala nga ne she is sick. Bu dee kii feebar góor la he ngay wax. Donc soit nga he is sick wala he is ill ba tey ñëpp la jox ñoo bokk liñ firi mooy feebar wala tawat
soit nga ne she is ill wala she is sick dafa tawat dafa feebar. He is sick. She is sick. It's difficult for me. It's difficult for me. Dafa jafe ci man. Dafa jafe ci man. Jafe na ci man. It's difficult for me. Mind your own business. Mind your own business. Mind your own business. Lijjantil say mbir. Lijjantil say mbir. Ok. I'm exhausted. Dafa mel ni personne ngeen gis mooy dama daggale sonn moo ko ne laajte daal. français naan ko épuisé je suis épuisé ana murhiq wala munhamik ci arab donc I'm exhausted dama daggale. I'm starving maa ngi dee ak xiif mooy kii voilà xiif loolu daal je meurs de faim arab na ana atadarraru ju'an. ok I'm starving maa ngi dee ak xiif. He knows him very well fekkente ne kin xam góor la him ngay jëfandikoo pronom personnel him donc he knows him very well moom waa ji góor gi xam na ko baax par exemple boo doon Abdou xam na Paate par exemple boo remplacer Paate par kii pronom him la doon bu dee moo na ngeen ne par exemple nga ne he knows him very well fekkee ne kin xam jigéen la nga ne par exemple Abdou xam na Roqaya mun na am ban Roqaya ak pronom personnel her la ñuy jox par exemple nga ne Abdou knows her Abdou knows Roqaya very well nga ne wala he knows her very well xam na ko bu baax a baax he knows him very well he knows her very well ba tey mën nga am ba tey she knows him. All right, thank you so much. That's all from me today. Thank you for listening. That's in the next one. Take care.